aca salaamaaleykum mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen ziare leen amaat nag mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen tey nag sujet bu ñu indi mooy sujet li nga xamante ni mooy kër yu ñuy toj ak ñi nga xamante ne ni dañ leen di génnee yàggul dara xewoon na ndakaaru gi ñuy génnee ñen militaire yoo xam ne dañoo liggéey ba retraité tey nag li ñu seetlu ci diwaanu Mbour 2 mu nekk foofu si diwaanu Thiès mooy ñi nga xamante ne ni dañ leen di génnee ba pare toj seen kër yi ñoom nag nekk sant bi ñu ngi si njàqar ak tiis ndax xamuñu fan la ñuy yóbbu seen njaboot yi comme nun nag lu xew dañuy génn waxtaan ak askan bi ñoom tamit ñu wax ni seeni xalaat ñi ngeen ko gisee tey ñu ngi fii si Colobane fas yéene waxtaan ak askan bi ñoom tamit ñu wax ñu seen gis-gis ak lan lañ ci xalaat. booy nuyu naa la. fay naa la maa ngi ci jàmm waa Fatma Ndiaye. yaa booy tey li ñuy waxtaanee mooy li nga xamante ne nii xew na si diwaanu Mbour 2 mu nekk foofu si diwaanu Thiès mooy seen kër yi ñuy toj en tant que mère de famille yow nan nga ko gisee ak nan nga koy dundee. waaw loolu moom lu metti la tey laa ko seetaan ci benn scène bu ñuy wax Sen TV ñu di ko wane Mansour Diop di ci waxtaan mais fi ma fekk may waxtaan am naa ci torop lu ma naqari ndax dafa metti ndax lu ci nekk rek seet ko ci sa bopp ndax tey kenn ku ne am nga njaboot ay yaay lañu te lii Sénégal nekkee metti na torop Macky Sall na xool askan wi teg leen seen bët xippi xool parce que bañ koy fal li taxul woon ñu fal ko muy miti la jaam yàlla yi te aussi xam defe nañ ni jullit la ci liñ yaakaar defe nañ ni jullit la bu mu déglu kenn na xool ndax lii metti na trop ku mu sañoon du la dal te bu ñuy jëndati ay kër nañ ko jënd ci anam bu wóor ndax da ngay gis kër goo xamante ne nii dañ koy jaay ko 10 personnes ñoom ñëpp seen kër nii la seen alal nii la te ku sañoon doo luye ndax lu yaas bi metti na te lu ci nekk xool ko ci sa bopp metti na torop dëkk bi dëgër na ñun fii la ñuy jaay dañuy xëy suba ba ngoon duñu jaay dara mu metti torop ci ñun mais dañ koy muy xam ne dogalu yàlla sunu borom la mënuñu ci dara ñu ngi sant yàlla bu wér nag mais Macky Sall na dimbali ñi xool ko ci boppam moom parce que jaaroon na fii mu metti ci moom kon bu ko yàlla dimbalee ba mu jël nguur gi war naa xool doomu aadama yi ak jàmm yàlla yi xippi seen bët xool leen bu baax ndax bu mu déglu kenn ndax lii taxul woon ñu fal ko ma waxaat ko ndax xool nit ñi dëkk bi metti na ñii na leen yërëm te yàlla tax bu amee lu mu leen dimbalee mu dimbale leen te yàlla tax bu leen mënee bàyyi foofu mu bàyyi leen te yàlla rek tax mu xool ci yàlla kase. waaw loolu moom métti na trop ndaxte tamit naan liggéeyu tey ba taxawal dara ñu xëy na la dañ koy toj dafa métti te li naan président comme ñun ñëpp ñoo ko bokkoon votel chaque jour nañu am si ñun yërmande ndax tamit am na ci loo xam dafa métti tey tabax sa kër def ko ay nekk fa ay at xëy ñëw ñu ne la ba toog di añ wala dara ñu ne la kat fii nii kat nguur da cee tegli wala léeg-léeg il faut ñu ci dawal yërmande ñi jënd tamit kër yi dañ war nañ man tamit wala ñuy jënd ñu tënk ko ci leer nañ ndaxte tamit am na foo xam ne yoon jox na la fa kii ne la tey duñ lay jaay dara nga dem taxawu ci lii ak lii ak lii comme tey leen dafa am métti na nag métti na trop man démb seetaan naa ko mais dama ko métti lu sama xol ndaxte dëkkuwaay dafa yomb location donc nit ki du ci nekkee tamit dafa métti comme tey doo demee ba taxawal dara ñu ne la kat dañ koy toj métti na mais nag xañ na président gis na ko dina leen taxawu ndax ñoom dégg naa si ay kii ñu naan quartier bi laal tuddoon nañ ci Marème Faye comme tuddee ko quoi kon Marème Faye dina leen taxaw comme moom mooy yaayu ñëpp daal dinañ leen taxawu métti na nag mais yàlla na ko yàlla oyofal ba kenn ku nekk nekkaat sa kër waaw. lu metti torop seetaan naa vidéo bi waaye vraiment ku ko xool tamit di nga xam sa xol jeex na torop même boo fa dëkkut même boo ca amul tamit di sa xol jeex na torop lu metti tamit metti ci père de famille metti ci yaay yi metti ci doom yi metti ci lépp metti na torop boo koy vidéo yi moom boo koy xool sa yaram day daw moom franchement parler dafa metti na torop moom metti na. bon naqarlu ko rek bon di xam ne aussi père de famille moom bu gisee nawleem comme moom lu metti dal ko il fallait que mu metti ci moom bon da koy ñaawlu parce que tam mun na dem ba dal ci man su daloon ci bu nekkoon ci man aussi ni ma koy sentir noonu laay xalaat que ne noonu lay méttee ci ñëpp quoi vraiment naqarlu ko rek vraiment loolu laay noonu laa ko gisee quoi marche vraiment. waaw bu ma ko seetaanee sama yaram dafa daw ndax doomu aadama boo xam ne yow xamoon nu mu def ba am xaalisam ba tabax jël ay njabootam bëgg fu dugal nga xëy suba daanal lépp loolu ku leen ànd na si naa fekk la
dafa metti soxna si au moins doomu aadama mu jël alalam tabax te xamoon nu mu def ba am ko yow milieu ba soo ko soxlaa pour man wala mun toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ba idée am fa nga xool lañ soog a def mais xëy nii rek une sa oto toj non moo tax fii jeunes yi kenn nangatu toog fii respect dafa baax si doomu aadama respect dafa baax si nit pouvoir bu la yàlla mënut jox non du fulla bi du jom bi du góor yàlla bi yàlla la neex mu jël pouvoir bi jox la ko mais su la ko joxee xamal noo koy gérer yow ndax pouvoir lu mu métti ëllëg day xëy mu jeex mais bis bu jeexee nooy xoolal doomu aadama yi. bon en fait waaw affaire yi maa ngi ko doon suivre si réseaux sociaux yi comprendre nga mais nekkul geste boo xam ne lu ma rafetlu la quoi yaa ngi comprendre xam nga parce que mënuloo nekk kilifa xam nga ba pare nekk mag di taaba di jël sa doole xam nga di ko ñàkkante di des as tuut pour tabax sa kër nga xëy ba un bon jour rek ñu génne la ci loolu dafa nekk loo xamante ne lu képp kuy sénégalais wala képp kuy jullit rafetlu ko comprendre nga parce que tey jii nii ñooñu def noonu la dañ yor ay doom dañ yor njaboot comprendre nga te ñi leen di sant pour ñuy yàq kër jàmbur ñoo ngi toog seen biir kër c'est ay kilim di def lu nekk naka su dul noonu xam nga loolu tey jii neexul si xol yow nga ñëw di yàqal koo xamante ne xam nga day taaba xam nga man de li may wax moom bu fekkee moom mun nañ xool lu ñu leen di jéem a jàppalee noonu dinañ ko def le tout possible quoi parce que am na leen loo xamante ne de kenn du ko def kilifa ab kilifa kenn du tuur rangoñam xam nga bu fekkee lépp luñ leen mën a jàppalee nañ leen ko jàppalee te yàlla tax xam nga doomu aadama dafay am yërmande tey jii nii nekkul doo si gis seen doom ñoom kenn muy nekk ci mbedd bi di taxawaal wala muy def naka sudul noonu ñii amuñu ay néew ju doole lañ dañ leen war a jàppale au contraire moo gën jëf ju ñu leen di jëf nii. waaw loolu moom soxna dëgg bi yàlla ku ko seetaan YouTube gis ko feneen ak feneen nga xool sa bopp famille maanaam dafa métti maanaam nga gis des fois ay magam jëm maanaam taxaw di jooy rek xam ne li ñu jooy métti na te mënuñ si dara tey jii dama ko xoolee sama bopp. tey jii nii famille neexut a fat tey ku wax ne da nga fat famille jàmbur bala kenn nit sax neexut a fat bu ko fatee ku ne da nga jël engagement foog sa kër une semaine bu yàggee tamit da ngay bëgg mu dem rek ndaxte njaboot si kër boppam la xaj. kër nit kuy fay luyaas sax ñi génnee ko sax dafa métti wax ma naa nga moom sa alal tabax ba pare di góorgóorlu surtout suñu yaay yoo xam ne dañuy jóg ay yaa ngi dégg ñu naan kéemaan ñuy jaay ñuy beñee te oto day arrêt la ñuy taxaw oto day taxaw ñu daw. oto day taxaw ñu daw mën nañ see gaañu oto ma leen fekk mbëkk leen tey kooku di góorgóorlu tey jii nii ba tabax loolu ba fondement ko tey ñu xëy même mën ñu ne dafa nekkul si yoon wala amul këyit bu leer ñu fii Sénégal la ñoo ko bokk. kon lu may wax des fois suñu mbokk police yi def di jàpp masque ma def couvre-feu ma di dox di mais leen li ñu mënta doon rek ñun sénégalais lañ ñëpp ay sénégalais lañ nañ dawal yërmande tuuti wàcce ñu ndox loolu la ñu xamee bu doon Europe lañ nekk moom wala ñuy voyagé foofu lañu nekk xam ne noonu texte la ñuy def da ngay def benn kayit jox la nga dem fay nga naan loolu amuñu loolu moom kon nañ dawal yërmande. metti rek metti yenn yi man xaw ma soxor la xaw ma comprendre nga Sénégal nañ nekk nit ki du jaayante gàlleem xam nga nu mu ko amee nga bëgg a ñëw bëgg fa indi ay tracteur la xaw ma xam nga léegi yow bu fa jixaat amoon nag parce que dafa am ay zones yu ñu koy defee moo tax tamit nañ bàyyi loolu quoi nañ bàyyi ku ñu ëpp doole wan la ko Sénégal loolu daf fi bari nañ bàyyi loolu dafa ñaaw quoi dafa ñaaw barki Seydina Mohamed am foofu am ay blessé pour lan nit ki xamoo nu mu jaayantee këram dugal fa ay njabootam nga bëgg a ñëw rek bëgg a daaneel gàlle bi ci noonu pour lan yenn yi soxor la parce que Serigne Touba. waaw vraiment métti na parce que tamit nit jënd këram ba toll ci benn moment bi ñu toj ko mu perte famille tamit métti na trop mais nag gouvernement bi damay wax ñu am yërmande parce que man fekkuma fa mais dama ko seetaan sama téléphone mais vraiment métti na trop te ku muy yow it di yow. waaw vraiment man tamit affaire bi moom ak nu mu mën di demee rek métti na. buñ la fekkoon tey nga tabax sa kër jamono di dox ba ñu ne la génnal damay toj kër gi ban réaction ngay am. loolu xam naa ne bu ma nguur jàppalewul man damay rey sama bopp waaye loolu boobu naqar
kenn mënu koo supporter ci xol mënta nekk ndax nga xëy dajale sa déem sa daqaar say fukki dërëm say juróomi dërëm ba yàlla dogal nga jënd sa pàkk yàlla dogal nga bëgg koo tabax ñu xëy ni la génnal mitit boobu nit waru koo teg doomu aadama lu gën a mitit loolu ci àdduna amul mitit bu méttee ngi noonu kon li may wax rek nañu xoolaat nit ñi daal ndax xëy dajale ay millions yombul nañ buñ defee ne da ngay xëy rek dajale million da ngay dajale am sa 1000 francs yóbbu am sa 2000 yóbbu am sa 5000 yóbbu di ko dajale ba tey ba nga am njëgu paak ci noonu la ñuy jaare ba am suñu kër yi kon nan ñu jàppale dimbali ñu te yàlla rek tax. waaw mais xam nga ki ñu tëj këram tey doo ko tegee ci lu leer xam nga tey doo jënd kër dem ci notaire ñu xoolal la ko ba mu leer loolu mën na la bañ a arrivé ndax dafa am moment boo xam ne nit ñi mën nañoo dëkk foo xam ne tey foo xam ne titre foncier foo xam ne nii tey joxewuñ ko mais nit ñi dañuy dëgër fit jënd ko nekk fa tey nguur du ko soxlaa tamit da koy récupérer ndax tamit nañ waxante dëgg tey wala ngay jënd fenn war ngaa mën a dem ci notaire ñu xoolal la fii nii kat site bii kat ba xam kii bi soxlawuñ ko wala dara nga mën faa dëkk mais bul ñëw la xool fenn rek ñu xàllal leen nga tëdd métti na trop ndaxte yor sa njaboot bu dugal leen fenn ñu ne la kat fii mënatoo leen fee dëkk wala lii ak lii dafa métti mais nag yàlla na suñu borom def ndox bu sedd guy waaw. mooy comme li ma la wax rek day metti dama koy ñaawlu comme ni ko booy bi waxee nii sànq dama koy ñaawlu bu boobaa dina metti trop ci man noonu muy méttee ci man noonu laa sentir que ne noonu lay méttee ci ñeneen ñu aussi ñu mu dal ñëpp quoi. noonu la demee noonu laa koy yëgee quoi vraiment dina metti trop ñaanu ma ko nag yàlla quoi loolu moom yàlla bu ma dal. non du yomb de non du yomb moom non du yomb. dama lu ma la wax ñoom suñ nekkoon position bi ñuy nekk suba dañu xam metti na soxna si luwaas dafa metti imagine tey koo xam ne 5 heures matin lay yeewu du ñefe laay fam ba yàlla suturaal ko mu xëy tabax du sommation du lenn nga xëy ñëw jël xam nga du sommation du lenn nga xëy ñëw indi sa oto commencé daanal du respect tey pouvoir bi leen yàlla jox ëllëg yàlla mën na ko nangu mais su ko nangoo yow et puis yow askan lan lay xoolal doomu aadama yi gis nit lépp looy def xoolal ëllëg na am solo la man day bàyyi non ànduma si quoi billaay te su ma yàlla joxoon kàttan bi ñoom ñëpp ma jox leen kër ñu def teguñu ko fenn. bon ba réaction laa mun a am du ma nekk benn nit boo xam ne du ma millionnaire wala milliardaire di taaba ba def li may def ba pare nga xëy ba un bon jour nga ñëw génnee ma noonu sans autant que amoo benn argument wala amoo foo ko teg noonu boo ma ko defee noonu dañuy jëflante bu yóbboo nga tëj ma kason 20 ans de prison su ma yorooy gon sax dama la koy dóor nga dee après ma dem tëdd li may tëdd am na loo xamante ne rafetul wallahi lazim soxna ci imagine man mënu ma ko seetaan nekkul lu ma rafetlu imaginel ab paa buy taxaw di jooy boo leen ma génnee du ma am fu ma dugg xam nga gars yi bu ñuy def nañuy xalaat ëllëg quoi gis nga àdduna bi ñu nekk nii dara saxu fi kon na lépp di rafet rek quoi comprendre ñee ay kilifa lañ maa ngi lay jaajëfal am na fajaa yëkkati nañ leen jox nañ leen xaalis nee nañ waaye dafa metti ñun fa lañ dëkk parce que maam ku dëkk pendant fukki at mu ñu joxe 1 milliard yëkkati la dafa metti wax ma la ak tey ku demee noonu mi xalaat ñi ne jox nañ leen ñii ne joxuñ leen tey bu doon mën tamit day metti sama xol tey ñu waa Mbour réagir seen doomi réagir bu doon mën tamit damay bokk si ñu jàpp même su ma si bokkul laa su ma fa dëkkoon si koñ ba dëkkuma fa damay bokk si man ñuy jàpp ndax damay leen di jàppale. déggoo ma de yow xamoo nit ki nan la jaayantee këram tabax ko dugal ci njabootam nga ñëw daaneel gàlle bi mais loolu bàyyi dafa metti loolu nga wàcc liggéey sax moo ko gën parce que yow doomu aadama la moo tax yow ngay jaayante sa life kër foo dugal say waajur ak say njaboot nga xëy ñu tajal la ko non yow man dama jegewul Mbuur boobu rek mais bu ma fa jege woon man maa leen di mobiliser wu ñu jixaat barke alxuraan bu ñuy dee ñu dee mais yéen ñi dafa ñaaw quoi. loolu beneen affaire lay doon loolu boo àndut ak sa sago sax mën ngaa ñàkk sa bakkan loolu moom beneen affaire lay doon moom lu metti torop parce que tamit dafa neexul tamit nga liggéey sa xaalis mu leer na ne lii yow yaa ko liggéey yaa ko ñafe mu leer na ne tamit ni nga ko amee sonn nga ci da nit amul fu dul fu mu suturloo rek te kër mooy suturaat nit
tamit nga ñafe ba am ko mu leer na la ne lii yow yaa ko am nga am ci fierté ñu xëy benn bés ñëw ne la lii da nga koy toj wala da ngay génn wala dañ lay génn ci mbedd mi affaire yooyu métti na torop. non man action bi lu ma gis ci suma téléphone bu fekkonte ne man la non du ma génn suma njaboot du génn parce que xam naa ni à la fin moom barsàq laa yeewu jee mais nekkul lu may mun a déserter non du ma génn jamais. est-ce que nekkul booy jënd kër da nga war a jaar si yoon bu baax bi mais am na ñoo xam ne dañuy bëgg lu yomb ba jaarale ko fu yomb bu boobaa nag nguur gi bu ñu ñëwee dañu naan indiwoo fi kayit yoo xamante ni valable na pour moom kër gi. non xam nga ñun sénégalais dañu tàmm nga am kër jaay ma ko kee am kër jaay la kii am kër jaay la nga tabax commencé dëkk parce que ñun ñëpp noonu la boo xoolee noonu lañ jënd kër waaw man boog loolu laa gis. kon bu fekkente ni erreur am na ba mu demee noonu moom gouvernement bi na am yërmande ci askan bi quoi na am yërmande ci askan bi. kuy jënd kër dafa war a dem ci notaire ñu xoolal site bi xoolal la ndaxte tamit lépp looy jënd am na foo koy teg dara mën na la cee bañ a arrivé mais du fekkee da nga tëb rek jël sa xaas paas joxe affaire yooyu am na ñoo xam ne yow dëgër fit dañuy ñëw fekk terrain jàmbur sax mën nañ la koo jaay mais wala mooy kii dinaa dem ci notaire kan nga génn ay kayit ba mu leer nañ xam ne en cas ëllëg même du la fa jëlee woon sax dinañ la dédommager nga mën a dem dëkk ji feneen mais nag doo fekkee ab terrain jàmbur rek nga dëkk si ëllëg tamit mën na ne dama koo soxla ndax am na ñoo xam mën nañu jël benn kii bu mag mais duñ ko def dara dañ koy bàyyi noonu léegi nag kenn mën na dëgër fi di ko jaay ngeen jënd ko waaw mais nag yàlla na leen nan am kii daal yàlla suñu borom daal def ndox mu seddu guy ba kenn ku nekk am li nga bëgg loolu daal la. waaw loolu dëgg la bon erreur bi mooy ñiy jënd kër te duñ ko jaar ci yoon mais état aussi gis naa que ne bu fekkoon ne ni ñuy def bu ñuy toj kër yi woo ay service d'ordre ñu ñëw taxaw ba ñi fi taxaw yëpp kenn du fi nangoo taxaw buñ ko defoon ba ñuy tabax kon tabax du am gis xam nga li ma la wax baax li ñuy taxawee nii bon ñi koy toj ñu indi yóbbu ay police gendarmerie affaire yooyu ñu ñëw taxaw pour ñi nga xam ne ñoo les propriétaires xaw ma nuñ koy waxeeti ñu ñëw dégager leen foofu ba kenn du fa jegeñ moment bi ñu koy tabax bu ñu defaloon tabax du am ba ñuy toj. fii jig naa man am na kër yoo xam ne jaay na benn terrain boo xam ne jaay na 5 personnes loolu du yoon maanaam tey yaakaar la rek am na ñoo xam ne jënd nañ ndox jënd kër goo xam ne fu am ndox la loolu yaakaar la rek tey jii kër yoo boo ko doon jënd tey jii nii courtier nga mën a dem dama jox sa xaalis mu jëndal dëgg fi yàlla mënoo dem fi ñu koy jaayee carrément sa carte d'identité tey jii da ngay dem ñu lijjanti la da ngay dem xaaral ma kii xam naa fi kii jokkale la kii loolu la ñuy doxee kon noonu la demee kon la sa biir na ñun xamuñu ko ñoom ñoo ko xam nañ ko xool nañ ko programmer rek ku nekk def loo xam ne nga xam ne moom mbiru njaboot nga xool ak yi mag ñoo taxaw di jooy ay yaay ñoo taxaw di jooy te ay xale yu ndaw xale bu ndaw si bu liggéeyee ba daan doole ba jënd fa kër ba tabax ko waaw naa war nañoo xool négocier neneen xool neneen. ñooñu di jaay kër yi ay vaurien lañ tekkiwuñu dara parce que liggéeyuñu dara dañu xëy jox leen ay poste ay samba alaar original ñoo géré loolu mais bu ñu ñaqoon di liggéey di yeewu 6 heures du matin du ñu def loolu kër jàmbur yi quoi barki yonent bi man loolu noonu la ma méttee bu ma ci amoon mbokk barki sëñ Touba Mbacke damay dem jixaati xam nga yan yi dafa ñaaw quoi yan yi soxor la quoi Sénégal léegi dañ soxor ñoom ñëpp a soxor pour lan waaye tamit ñu fi xoolal am na ñu fi nekkoon jaar fi ba jàll lépp dafa rafet kon nañ ko rafetal quoi xam nga yaakaar ni nguur du jeex fii léppay jeex xam nga non man dama am lu may metti quoi wóor na yàlla. dawal yërmande rek te xam ne àdduna amul solo fii lépp fii lañ koy bàyyi àdduna amul solo. ñun ñoo war a jàppalante ci suñu biir ñun doomu aadama ñoo war a bëggante ci suñu biir ñoo war a jàppalante ci suñu biir ñoo war a dawal yërmande ñi am nañu dimbali ñi amul ñi tane nañu dimbali ñi ñu tane loolu mooy dëgg mais àdduna tamit am réew buñ ci nekkee te yërmande jeex fi yërëmante jeex fi tamit boomu réew tamit kenn xamul fu ñu jëm tamit parce que tamit yow ku nekk yow yaa ngi am say donkaas yaa ngi toog ci sa donkaas yow dara déranger wu la mais tamit ki nga xamante ne tamit kii lu mu suturloo rek la am
da nga koy bàyyi boo ko ci mënta yoo dollil nga bàyyi koog la mu am. ngeen jëf comme niñ leen ko waxee woon sànq rek ni ngeen ko gisee ñu ngi fii si Colobane liñ doon waxtaanee nag mooy sujet li nga xamante ne nii moo xew si diwaanu Mbour 2 nekk foofu si diwaanu Thiès nee naa leen askan ba ñu ngi si njàqare ak tiis waaye tamit askan bi dégg ngeen ñoom lu ñu wax ñoom tamit wax nañu li nga xamante ne nii mooy seen yëg-yëg buñ ko gisee ñu leen di ñaanal rek yal na leen yàlla jàppale ba ñu am feneen fu gën a baax foofu ndax kat kuy père de famille wala ngay mère de famille metti na torop si yow waaye tamit comme ñu xew dañuy ànd ak yéen ak Wassare Société waxtaan ak askan bi may jaajëfal kàggu sama caméraman bi